dal leen ak jàmm ñu dikk ak yéen nag ci taxaat ñi koy yéene kaay xëyandoo bokk na ci leeral quotidien la mu xëy fësal rek nee na pour am solution boo xamante ni daanu mën a négocier ak réew Mali Mamadou Racine Sy naka loolee tax naka mu dal dee soutenir initiative bi nga xamante ni président bu Union africaine jël na ko di président Macky Sall loolee naka ngir rek nas ay pexe bu Afrique mën a dund ci jàmm Le Soleil yéene kaay dikkaat ci loo xamante ne woon jàmm fanweeri at gannaaw nag ba ñu amee ak explosion foofee naka ca Bel Air naka ab ammoniac ba naawoon loolu naka lu tolloo ko at doomu aadama yu bari ñàkk seenu bakkan fanweeri at naka yéenekaay bi dikkaat ci ba tey ci yéenekaay bi Le Soleil dikkaat ci régulation jëm ci commande publique ni ARCOP naka moo fi war a wut rek ki nga xamante ni mooy ARMP autorité de régulation de la commande publique di ARCOP naka moom nag am na ay compétence yu gën a yaatu ko sax ki nga xamante ni moo di ARMP marché public yi dina doon itam loo xamante ni délégation de service public ak i contrat yoo xamante ni day ñeel wàllum partenariat yéene bi rek mooy ñu fexe rek ba jafe-jafe bañatee am waaye inam ñu lal ko rek ci transparence ak bonne gouvernance loolu de mooy doxal dëkk wax ci enquête yéenekaay moom mi dikkaat ci parrainage fichier électoral ak carte électeur yi démocratie sous tension ëpp naa def yéenekaay bi ne naka ci jamono ji nga xamante ni ki démb ñoom activistes yi ñoo ngi doon marché ak waa société civile bi loolee moom daanaka dafa mujjee avorté activistes yu bëri na ñi na mujjee teg loxo professeur Moussa Diaw ne il faut que ñu am na ab remise à plat tout temps processus na électoral boo xamante ni si fi mu ne ni naka war nañ koo mun a teg boobu du amati beneen jafe-jafe structure indépendante la war a doon dem ci le quotidien yéenekaay moom mi nga xamante ni xëy na seeti bu njaboot ñi nga xamante ni seen i doom ñoo ñàkk seenu bakkan foofee naka ca guerre bay am foofee ca Casamance Assane Maguette Diédhiou naka soldat boobee la ñu dal dee faat ki ko faat di waa MFDC tragédie familiale la ko tuddee yéenekaay bi ne moom waajuram bu góor googe sax gannaaw ba mu nekkoon ci armée bi dafa ñàkk bakkanam waa MFDC ñoo ko faatoon ñaari ay carakam militaire naka ñoom itam mujjee ñàkkaat seenu bakkan ay confidence di ay ndénkaane yow méttee métti te daw yaram noom la naka waajur bu jigéen di militaire yooyu dal dee jox suñu naataango yi faree ci yéenekaay bi di quotidien ay waaye mujjee naa métti le mandat yéenekaay dikkaat ci tête de liste nationale bu coalition Benno Bokk Yaakaar Macky Sall nag si jamono ji dafa jaaxle nag ndax mu ngi ut ab lieutenant fidèle boo xamante ni si dina ko mun a wut ak koo xamante ni dafa combatif ci nataal bi nag ñoo ngi fay gis Amadou Ba Mimi Touré Aly Ngouille Ndiaye ak Mahammed Boun Abdallah Dionne L'As quotidien la police dicté na loi bu baax a baax ci kaw manifestant yi ni ki démb nag mayu leen dara ndax bi ñuy manifester ngir rek ñaawlu parrainage bi ñoom nag ca leen police dal di ne loolee lépp nag du fi amee gërbër leen pour la leen def ni ki démb seen marche boobee mujjee avorté Walf quotidien dikkaat ci création bi nga xamante moo jëm ci autorité de régulation jëm ci commande publique bi ARMP nag se mi maanaam sopparñeku na dikkaat doon ab gendarme Sud Quotidien dikkaat ci mobilisation citoyenne bi nga xamante ni moo am ngir kontaan rek li nga xamante ni moo di parrainage ci diwaanu Ndakaaru ni ki démb préfet nag moo dal diplômé marche boobee nag ndax itinéraire ba nga xamante ni moo doon dale place de la nation jëm ci ministère de l'intérieur naka loolee naka la ñu jubóowutoon fa gaañ a bëggoon jaar nañu ne naka du foofee loolee naka indi xët-xët bu police naka dal dee jàpp ñu baree bari Vox Populi naka dem bay limal ñoo ne naka contre le parrainage 18 activistes nag yoo xamante ni teg nañ leen loxo kii Mari Sagna Dame Mbodj Baye Niass ak ñeneen ñoo xamante ni si jamono ji naka teg nañ leen loxo loole naka tax police dal dee avorté loo seen manifestation boobee niki démb législative yooyee naka jàppale naka reconquête bu Ndakaaru naka opération commando yi naka ba moytu naka Augustin Tine moo ko war a jiite rek ngir jéem a fexe rek boo recoller les morceaux fi yàqu woon na fi ñu dal di koy yapaxaat ñambasaat lépp ko defee naka mu mun a doon benn sër loolee nag la ni sër ñoom waa Benno Bokk Yaakaar tribune yéene kaay moom Khalifa Sall xëy dala naka la mu wax ci naataango rek bokk na ci fi mu ne nii moom dootuñ nangati beneen homme politique naka di dugg kaso loolee naka dena daal fi mu toll nii jeex na tàkk ndax li ñu gis moom du lenn lu muy noot adversaire politique yi ay waay kañ la ñuy toog rek ba dootuñ dégg mbiru Ousmane Sonko Adji Sarr l'exclusif yéene kaay ci la dikkaat ay kàddu Iran Ndaw la xëy ngi fësal la mu wax rek moom Iran Ndaw nee na preuve amagul ndax kenn gisul kuur gi ci gënn bi naataangoom naka di Abou Diali kat naka la mu xamle moo di am nañ ay preuve yoo xamante ni dafay firnde ne Ousmane Sonko moo daal de violé Adji Sarr ci yàlla tàggat yaram ëllëg ak jàmm Sénégal war a jàmmaarloog Égypte foofee naka ca réewum Égypte Aliou Cissé mi tàggat gaynde yooyu naka la mu xamle moo di xelam dal na bu baax a baax ci défense am suñu làmb yéene kaay naka wax ci Bombardier ak Eumeu Sène bi nga xamante ni si dafa war a dikkaan ngir jël revanche am naka yéene kaay bi ne na Eumeu Sène moom Bombardier boo moytu naka fa muy jeexalee campagne am mooy foofee ca buntu Pikine ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg